Nenek yang wang kasih bajen umum biaw nenek. Sama bajen lah, belum. Boleh kita
nga nopp sa ay nga dem ko ci sa pa dem dem ak nek sa jëkkeur pa dem mom la am comme ko may waxal parce que awma keneen ko mako meuna waxal ah lolu moy jaaja nyaay tass na la lolu moy dekk bi tass na bu mako ko mang nga na bu mako waxal yow mom moy sanku ba ha fay ba ko ken na xam fis bi da yow yaa ngi wax sa yaay dem diko wax sa bajjan Ay, amba ko legi sa bajja duma joy gor la ay man torata yo la ngi ko man la man tof no dama fa tuddu yow sa tour ba ko sa bajja nda lu ba dekk bi mu lekk bi lekk nga xal ne ba am jax sa jama je pepe ewa le man la ma ci ko ma wa ci ko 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 On m'a dit quoi avec la menace? Nenne. Tu m'as dit la menace, Kay? Nenne. Nenne, je vous demande. Que Dieu vous aide. Que Dieu vous aide. Que Dieu vous aide. Que Dieu vous aide. Nenne, vous aide. Que Dieu vous aide. Que Dieu vous aide. Que Dieu vous aide. Que Dieu man sou fekke man rek ma len ko na wax dina melni mil bi man man am nga ni sax man duma wax la ko ngi ñu nopi nda bayyi wax du beul ci xam nga mairie sa lañu nekkal wa li nga ba wax ci legi nak li nga waxon ñu tek ko ci table bi mu dindi ko nga dindi ko wa legi am na lo am ni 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 dem ci la ko ngi ci biir ay na ko ma ngi ne ko jox la ko to yu ne na la wala Ousmane, where be, who where boli? Où nous devons y aller? Tu n'as pas l'autre. Déjà. Peut-être déjà, il va te voir. Fana. Où le Massandas? La Fana, la Fana. Mounas, où le Massandas? Mais arrangez-vous. Où t'as vu, mais il n'y a pas. Est-ce que tu as un risque là? Demande là, est-ce que tu as un risque là? Est-ce que ça papa ne fait pas de nous ça? Même pas de nous ça.